démb ma dambal génn na fen yu tooy dinañ leen ci leeralal Yérim génn na fen yu tooy dinañ leen ci leeralal ki nga xam ni moom mooy le témoin gis nga gars yi génn nañ ay fen yu leer jot nañ leen ci leeralal Bougane génn na fen yu leer journaliste dañ leen ci leeralal donc noonu donc dëkk bi buñ leen teelut a neutraliser ñii ñooy taal dëkk bi journalisme bii mooy taal mooy ñooy duulalaate Babacar Fall RFM ak yooyu yëpp ñuy génn di fen rek la ñuy def donc moom ñun suñu xeex moom mooy journalisme yii nga xam ne journalisme yii nga xam dañoo génn rek di fen kese bon lu ñu njëkk a tàmbale moom mooy ku njëkk a fen démb ki njëkk a fen démb Yérim la Yérim gis naa ko mu génn di fen man Yérim nag ça me fait vraiment rire ça me fait tellement rire que mu gisee muy wax ay man ay ree la may def man moom wax naa leen ko xaw ma ku Yérim yàpp ci Sénégal man bokkuma ci bant bu gudd la may laale bant bu gudd la may laale xamal naa ko yor naa li mu def moom man xamal naa ko dégg na wax ji bu leen doo leen àdduna boo la fayoon Yérim 12 milliards ne ko waxal ci Mollah du wax ci man amul fitam te na pourtant même bu gëmloo nit ni Mollah du wax ak man nag loolu non Yérim bu ma ko nanguloon tey léegi-léegi mu woo ma mais baa ko nawloowul fen moom xam naa ni mun na ko fen ak ci ay man nu gisee Yérim toog nii di bandi na ay man ragaluma dara man xooba naan lii nangam na benn jabaram laa envoyé message moo tax portable bi may defee live bi lu tax defee boo ko live may defee bii portable bi xaw ma lan mooy problème bi mais bii 14 max pro la lan mooy problème bi jaaxal na ma quoi pas compris mais vraiment parce que portable bii moo yor bagage yi donc dama bëggoon defal leen fii live génneel leen bagage yi donc dama leen bëggoon tegal ay audio tegal leen ay affaire mais bon j'ai contacté man bu ma gisee guignol yi nekk ci télé yi di wax du ma wax ak ñoom de bon j'ai écrit à une de ces femmes ces ex-femmes boo xam ne dama yore seen dossier yu bari Yérim nu ko Yérim toroxalee nu ko Yérim naxee nu ko Yérim indee nu ko Yérim sàcce alalam Yérim def ci livre audio yi lépp maa ngi moom fu Yérim waaw yoo leen ma foofu nga 50 millions nga déposé ko fa audio yooyu yëpp yor naa ko donc moom laa leen di wax bëggoon tegal malheureusement kon dama leen doon tegal quoi ngeen xam waa ji nu mu fooyee ak nu mu nekkee bandi salté ak victime nu mu amee ci victime ba ci Paris biiral na fa doomu jàmbur seex fa la leen bàyyi jàpp yaay seex boobu noonu lekk xaalis yëpp daw Yérim lu muy yor ci jabar mat na 30 lu mu yor ci doom mat na ñaari équipe nationale ak 22 jours ñaari équipe yu 22 jours lu mu yor ci ay jabar day naxaate rek day moom nag ñu am alal lay wër day ñëw jàpp la lekk la fen la lekk la daw waaw dama leen bëggoon nag tegal ay quelque audio donc man lu ma njëkk a xalaat boo ma gisee Yérim di wër di fen di kii tool kii jug kii man yaay yooyu ça va faire rire mais man si saase ma bind jabar gi benn ci jabaram yi mu toroxal sàcc xaalisam xam nga déchargé yëpp maa ngi moom déchargé yëpp nu mu la dugalee xaalisam na nga sàccee xaalisam ba ngay bind livre boobu nag bu leen fàtte man rek la ci tagg livre bi yëpp ñëpp la saaga Macky Sall ak Sonko ñëpp la saaga sauf man daal la ci tagg waaw depuis boobu nag daal fu ma ko roof tàngoor xam na ko tamit waaw fu ma ko jàpp tamit fu ma këf ci bagage yi ci yaram bi nu yaram bi di rëy yëpp am na fu ma këf ci bagage yi téye waaw depuis boobu nag moom mun naa saaga papaam yaayam bàjjanam mais du yëngu moom du ko def xaw ma kum xamul ni yor na bagage am mais man moom xaw ma kum tiit ñëwee foofu mais man moom daf ma ragal parce que fi ma téye moom fu dëgër la fu baax fu dëgër këcc waaw voilà te dóor naa ko tamit def naa fi live sànni ko quelque kii nag waaw yooyu yëpp gis nañ ko voilà caméra yooyu noonu piscine ba waaw kii ba nga sol noonu nu tudd kii weex yi nii nga mu tudd sax man ab saalum laa yu weex yooyu ñuy sol boo demee piscine ak yooyu ba nga sol ak tubaab ba kii ba naas ba ci biir donc xamal li ma xam rek waaw jàpp ko foofu xamal li ma xam li nga xam voilà donc comme yaa ngi wër nag di duulate ka dajale fen kese ni na ay peignoir ba
waaw ca peignoir ba ca biir ak ca biti waaw bi nga doon daal ca partous ba ca partous ba tamit ñu foofu laa yemagum daal foofu laa yem xam nga caméra ya sax jóge na fa voilà am ko ñëw dama mais man affaire bi jaaxal na ma kër Yérim bi nii ci géej gi fii caméra yi jël nañ ko ma ne ko non jël nañ ko fa caméra yi loolu ay bët la rek ay bët la nii jël affaire ba disque dur ba dem na bu yàgg voilà donc ma gis Yérim nekk ci télé bi di fen rek di fen moom fen moom mooy métier moom fen rek vraiment je sais pas quoi mais fay naa ko dama ko war a taalaat mais billaay bii laa leen bëggoon taalalal ma liiral leen affaire yi ba tegal leen yi audio quoi ngeen dégg Yérim ñaari audio rek laa leen tegal ci Yérim ngeen pare ci moom àdduna ak alaxira nu mu nekkee trian nekk sàcc nu muy utiliser jigéen yi di leen tëddee di leen toroxal mais booy Yérim dëgg amul droit ubbi gémmiñam di wax un vrai lâche un vrai redémarré naa ko un vrai lâche Yérim Seck mi ngi def bruit de léegi nag ma bàyyi leen ma xool mais même Facebook bi moo nekk fii moo nekk fee même Facebook bi moo nekk fee mbaa bu ma ko taalee fii foofu duna kii parce que il faut ma tagal leen quoi ngeen gis gars yi di wax nii nekk ci télé yi di wax nii yor wax ji bëri wax wala ça me fait rire vraiment ay bandi salté ay guignol et cetera xëy na dinaa ñëwaat kon xëy na lañ continuer lii après peut-être suba bëgguma man bu ma gisee Bougane tamit loolu la may jox bu ma gisee Bougane toog sérieux may fàttali ko Adji Sarr bi quoi ma ne mais kii bandi salté la ko waa Bux bandi salté la mais moo tax nag Bux mot dama wax ak moom tam ci code naa ko Bux mu ne waaw mu ne maa ngi dem bu mu defee publication bi naan ay pantalon souillé fii la xar bi jaar man maa ko chargé maa ko ne Bux waaw ma ne ko lu ma xamal bëri na day doy na waar ña nga yàq seen biir télé ba na nga ko rajaxee lu rey sa jabar yëpp daw nañ premier jabar baa fa des kooku lijjantiwu la sax mooy ancienne ba première ba ñëpp daw nañ amatoo sax jabar doxaan ga ngay doxaan ca Padois Builders ak ki nga xam ne mooy hôtesse ba lépp ñu ngi téye teg léegi nag ñaar moom nga ñëw débat technique ñu wax waxu technique nga bàyyi ay waxu slip caleçon dàll ak sac amul benn problème depuis boobu nag est-ce que gis ngeen ko mu wax ci slip non est-ce que gis ngeen ko mu wax ci caleçon te daf ne day dem Touba ñëwaat mu dem Touba màggali ba léegi Touba amaat na mi ngi mooy gàmmu gi gisu leen ko donc waxul tubéy waxul slip waxul caleçon waxul dàll waxul sac te loolu man damay respecté sama kàddu wax naa ko da ngay dugg ci zone boobu ma roof la tàngoor nga yàqu ci àdduna ak àllaaxira nga rocceeku ci ñëw di indi technique ñu tontu la débat technique donc depuis boobu vraiment dégguma ko muy wax sile bi caleçon kii naan day ay suyeeg nangam ak nangam donc ñu ngi may déglu bu baax a baax dofuñu nag lu ñuy reewantul lépp ak reewaan ndeeg yëpp xam nañ seen baay dofuñu de bébé loolu donc on avance donc maa ngi dégg Bugsu laaj leen ko Adji Sarr mi ne nee na Bugsu bu mu tëddee ci kawam mi ngi nokki nee na Bugsoo ngi nokki xam nga muy dóor aller retour ma ngay nokki ñàkk tooy xap di sëpp bay dugg bay ndëpp la de ma nga la jàppal Adji Sarr dóori tàngi jër ñàkk ci takk ci appartement talul dara daf ne woon day seet si jël appartement ba jox Adji Sarr appartement Adji Sarr nekk fa ni ñuy mu ñëw ne da koy seet si fajar mu ñëw yeewu Adji tu vas bien ça va yaa ngi si jàmm toog nga waaw non repose-toi bien waaw non di waxtaan di raay mbelle di raay commencé tagi loxo dóori pooj commencé bés Adji xam nga dof la mu génne benn paquet de 500 000 dóor futti xale ba dóor ca kawam ba ñàkk doon xap moom xam na li may wax Adji Sarr xam na li may wax yàlla xam na li may wax waaw wax jooju duma ko bàyyi de ba kanamu yàlla dama koy indiwaat dama ne